nank mbosso bur nank waral parce que nañ jax ko ci ñaani mais ka ci ko ci metti o sak bur nank waral te tan lam reemi bi ñu ngi tu bu ti mo lu ko metti bu ñu lu ko ci bon kere o kam kana ma ñangara nar o kam mi ko so kam mi ka samas aba ñaan ci ko lo ba ñaame ki mere ko mo bu ko ru sak wi aba ti mo ko bu ko ru sak wi ci ñaahi ci ru ñu ndi fo mboté le kay ten buru mboss parce que vous commencez kat ki li ñam mboss voilà donc jërim ko jërim man bi ci ko ci bi bu sa ko jëk ndaké man bi me wi me ko at mi ngi ci ki na ko ma ci mu ki dañ ñi ngi taw ja ndoro bu kéro donc ngi ci ta fi temba ci me ki bu boté après kam bu boté après bu ko le len ci ndu ko ko robo aba boté ci ko ci wén ci ko jaar ko ñu wess bu ko réma asiyasi ju toujours aba ko jëf boté on ko boté ti bu ting on di yone bi ay len takal on ko jiss on ko bi kay len bi takal on ko jiss té baña croix rouge jëf ko ni war baña on du ni rendi pni on di niw bu ko on boté na boté on day baña bo ant asiyngi asi bu ndaw asi lisse wa on boté amma bu milia leer mo ton mani net rolo ko on sito di pole mu dum naru nga botte oko o ponga fa on du baña croix rouge ni waru on ni on du botte on du botte on sito on ko lem foki on di atu prut ma on da siru lem po ma antori ndey kon ma ne on da jaru pi pi ka lu so sito on da jaru ma antu on ko sok ni ko ma antu ko si ngoro ko ko rono ngon tire bire bire si ne bin ci ko ci i pot ka ten wiren ka bi ci ko ci bo bu kinde ni fi bi o bu jeno bu ko bi bu ko ci bu ko bi bon ke ma ko re ma ka bi u leer ka ju leer campagne mo to ngo si nyaano ay ndon ko lemper ben ma u leer wa bu ri ka bi bu re ya no jo yo ko ci yo bon ke ndo pare gor ngon di da jaar mulo ngon di da jaar o pincha day ko jaaru karabiya so aru sinkeri ro fi kal ndo ngoru kuru le boté ngoru kuru petelmi aw ndo yoko jaar ka jaaro opi waanu sokine yiti ma jaaru black di mundina bu ko bi adrien ndo ba yoni jaar ngwanu te ngol umane umane jaar lu man waanu te ngol ngol fu nol bu sapo ntoy kom lu yow mani pret lu mani pret ci na mew te ngal yi ciote di ken kaw lu mani preti ko watano li pouy ndiar preti ané ko ciet o wat o djung na kar lon ko yek o kay di fu sap o ngi ndiar o tepe e djung na ko liron ko yek di fu sap kom ñaanu lepi lu lepi han mbon ke ni comprendre ci ben kanon ba ñangal ci kërëm ban man dina man ci mi moy man dina rambanatu ci yu ciak ko ko mu saramba buku ba buku ci sa da ngal mu kum ko koyo ngal mu kum ci ko ci akoy mu ci na tapal ma awon ko tengu ko rek ma won di new witing de ni re na tap ni awte am ko mu ndale re ma ka jonk jonu bande ma jaw da telar rek da telar baro ni ba cinti da da biba ma nyamba ma taw ko won de kamo bo ngal no ngal duru na fiesa atay farbo ko ba nyamba ma taw ko da nga lo ko ko gurtete wala donc wi turi mo bu tomi wem jo wenk jo ma nyaabe me won ak ci Dakar ak ci Gambe ak ci fa aburu ko sax ko le ci ni koy ngala ri mu kalu ma nyaam ko lo ma lo mu ko lo bu ci wa do bu ci ndu tank ko ko ber dim ci donc wa ku ite ni ko sax mundu ko ta ci wol de mundu ka ta ci wa yam yadi londu ko am ci na tondul am pacha lu ko jame yo ko pacha mun ko ko mi blim tu jam bom ba blim kay jab bom ba blim ko tu ko man lo ngur pe ta so parce que ha ko ci man jago mo bo man jago ci mi ci rek mu ko rilu ba si no wa tem mu ko rilu ko jam ya ak ya fu te ci tim jabo ton rek parce que tu so to wa tu ci na simi ci jeje ci te si na ci voilà ci ko ko bu ka ba nyaan ci baye sa ak reela mu ma ko jaw mundu ne te ni alin bon wi ci parce que on tamou sek indi bo ñambo sek ba sinu bu ko man ciis on fi ba ñambo suma ngalang Dakar ngal Gambie ngal ciuma on tamou ci ba ñambo ñam pirir mboss mu sumal man ciis lañ ci ro bien sûr bon wi ci on bi ci jëw ni patrimoine pour nature wa
weki jombo ko ci ko ci meji ci mbokko ci ko saki mbokke be o wim camp lempa o de fay ñu ko lempa dine non lempa dine pon di ko pour foot mais ci côté ni jab di té am kanatu mbé am kanatu connaissance am kanu worta am ka tatu o pat bu ko do ba yes am kanu lempu ci ko u ci fa jaka na jaka ku si ni dund ku si na ne man jaka jaka man jaka re mo ndio jaka mo ndio bim bandi bi legi ak ureñe ni mbos fam do ko jiraba ko fam robu ko pour ke tara halir ko to ci manti rutie bi ni tu parce que mo ti ju mo tay ak ureñe ko no ramo ko parce que bu gen legi na ko ti suki ni mo ndio lu bi lokul ci ngure awi am sina njako ak ko lem nan ni buri carte pour y pour y enregistrer un mbos très bien chomte ah na wando maya wani bija kaya chaki jaka lile lile uje nyando ni kakitu kolo sina roto nguchi gaja ukolo mtepe ba chatuwa ya mbukori sama pigija panga chatuwa ya mbukori wow unu imfani isenki yo kupana ni uliangu tu nabari kakane kukutu kolo kolo na ngala mtu nuwa au chende sela randa na chimmenja kuma lile mi nuwa wow no lembo jine pon ngo puri pot mais tu continue jab di am kanatu mbé am kanatu connaissance am kanu worta am kaka tatu o pat bu ko do ba yes tu ka tu lembu ci ko ci mais tay dañ ko intégrer donc une fois tay bu ne man dina tay lolou li ngeen taxawal nonu mu jog on sera reconnu au presque au milieu international parce que douyam c'est seulement Sénégal parce que déjà ñi intéressé ci affaire bi ñu ci kaw am nañ ay mbokk ñoo am tane ñu ci kaw ñu jog dem joggé man dina fi ay rak ay yaay donc je vois que li san ki dafa rafet honnêtement même bo ci bokul donc da nga mëna wax né lu san idée dafa rafet donc pour lolu yëpp am il faut am comme côté politique il faut lolu mu bokk ci parce que tay bu ñu néwon tay ka les rencontrer ni man dina doudou président tay bu néwon tay mëna défend doudou c'est sûr que chaque fois ay réunion yo xamantene ça conseil politique les lay on l'appelle mais tay bu ñëwon tay mu né ka lañ dem ni on va raconter diw dañu né ah fitul le mon Jacques comme l'a dit la ma sœur ndiago du bok ci yoy or que lolou ñu war ndike gessu parce que tay retour de Mandina Mandina est un village très large Mandina Machak da fa yatu ça doit pas se finir seulement que c'est ni rek dañ dit Mandina Machak mais ça commence depuis Saint Louis Mankagne Djibanar ainsi de suite qui ba côté bi yeup Mandina Machak la demon na je pense ba côté le bon quoi hein il bon quoi bokna ci Mandina Machak voilà tu vois voilà ba frontière l'absence feulé donc ci li mo meuna tenk dal moy politique war nañu gessu wat ci côté politique ah parce que man mi dama fay yeungu wax deug yalla xal pour xamna ci dara dama yeungu ci politique bu ba ak andjala wa la première dame de liste de ki lu mu de zigen chor bu bok ci aper no bok ko mer so yo tay to ok laurent de silva ay pa laurent de silva ok ne mangal mandina mi ne mo ko na ci nek ako wala mo bu ko ci ko mo ko ko ci mandina sa ne bu ngal ci mandina ci rosan ay ñu ne mo pnu sa la mbane am fook mo ngal mandina parce que mandina ko te nek na ci nek mo neju ko te nek ay ci kom ñaanu lu mbu ko no ne ci ñu mundu ci ñaanu me ko ko lo ko lo wa ci ci wala ko mandina ko mandina même ni nek nan te fi ci ko sa fon turu wor dina le sa couleur nay nimba rek ñu ñëw ko ok parce que mandina ndangal mandina ko fi bon legi wi mbuk na ci mandina
mbikabe me ba ñaanu bu joy bañ ci ba ñaam mandina añi ngal me wi wek joom ba ñaam ki me ko bu ko mandina aw bu ko kul bu ko mandina aba tim bokul bu ko mandina te bu ngara ci botte wen su ngoyé ci ribokul ak ci responsabilité dañ ñaan ki jey responsabilité parce que ak sinu sinu ne bu ko na ci te ne bu ko na ci ñu ko ngal mboss parce que sinu ci ne sinu bu ko na ci am tout te sinu caractère muy ko ko jey responsabilité ki jeko mo te fatto sinji même te fatta mais souvent tribi comme même tu te rendre ni len dum dum te mbanam te continuer ka non da nga dem sa couleur 2 mois 3 mois ki te continuer ka ki tu ak mo ci ne ci ni bok na ci mandina ok voilà parce que mandina ci famille ci so ci ñaan na le compte ak ci lim tu car na ci ki car na ndap voilà